salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf mbokku téléspectateur bu télévision Al Wataniya jërëjëf tamit mbokku téléspectateur bu émission xeltu 135e numéro téeméer ak fanweer ak juróomeelu numéro bu émission xeltu tey ma dalal samay naataango dalal ñoo xam ni ñoo ngi liggéey bu am solo ci biir réew mi di ay taskatu xibaar nag suñ ko waxee li mu ëmb bare na waaye tey jëli leen fi tax a toog bare na daan waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom la ñuy yëngatu également ci programme bu am solo boo xam ni damay wax ni naam sax ni gulet loolu mën di am ci réew Mauritanie boobaak léegi yàgg na bi ñu jëlee indépendance ba léegi defe naa ni gulet la ndaxte su fekkee ne ay ndaw jóg nañu taxawu benn taxawaay bu am solo loolu jar na feeñal moo waral tax tey jii si seen 135e numéro xeltu ñu dalal leen ngir ñu mën a faram-fàcce waxtaan lépp loo xam ni dana jariñ li nga xam ni moom mooy seen mbootaay boobu ki si jëkk ma invité que tey jii mooy njiit ma di président bi di ki nga xam ni mooy Mamadou Baydi Gaye defe naa ni suñu waxee turu Mamadou boobu dana réeral ñu bare waaye nag beneen tur bi moom bëgguma fi tudd tey jii parce que tey jii taxawaayu kilifa la fi taxawee muy président du club des jeunes journalistes suñu waxee président du club des jeunes journalistes dafa am lu muy expliquer ndaw ñooñu dafa am koo xam ni moo leen fi jiite woon jiite leen fi ay at yàlla def li ko neex yàlla def li ko soob muy Cheikh Oumar Ndiaye yàlla jëlee ko fi ci jëlin boo xam ni dafa nu bett ñun ñëpp waaye nag duñu def rek lu dul feddaliwaat loolu nga xam ni moom la sunu borom waxee su ngeen amee métit boobu na ngeen ko wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun fu mu tëdd fa yàlla na ko gënal fii nga xam ni moom mooy àdduna ndaxte àdduna passage la te kenn ku nekk war nga mën a xalaat sa bis que ni bis boobu dana la dab ak nu mu la mënti dabee kon nag ñu koy ñaanal aljanna firdaws foofu nga xam ni fekk na fa mu tëdd fa ci kaw loolu Mamadou Ibra maanaam maa ngi wax Ibra man xamul Ibra yi fan laa ko jëlee Mamadou Baydi Mamadou ma lay gërëm di la sant ci ni nga xam ne tey jii accepté nga sunu invitation pour la première fois xeltu dalal la waaye mbégte la donc ma bàyyi la nga nuyoo ko mbokku téléspectateurs yi laata ñuy dem ci waxtaan bi. asalaamaaleykum Babacar ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci sang-sang yi di Nabi Moustapha Karim mbégte bànneex rek xam nga jaar fi moom ku jaar fi rek am na loo xamante ni da nga koy yëg. ci wàllu yi nga xamante ni mooy taxawaay ci wàllu liggéey muy mbégte muy fierté tamit ginnaaw boo gisee say doyen ñu lay woo ci ay plateau du sa mën-mën du sa am xanaa rek bokk si ñoom moo waral tey ma teew ma ci am mbégte lool macha allah. voilà donc noonu mu ko waxee modestie moo tax mu wax ko waaye xaleel ak loo nekk xale soo amee xarañ ci li ngay liggéey dootoo xaleel macha allah jël na yàlla sàmm la taxawu la ba sama deuxième invité moom. sama xarit la d'ailleurs du jaar sama tur duma jaar si turam mon ami la may wooyee waaye tey plateau bi nag mon ami amu fi soxna Léna Dieye moom bokk ci ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu communication soxna Léna maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Babacar Naam ginnaaw bi ma nuyoo mbokku téléspectateur bi lay seetaan maa ngi lay nuyu di feddaliwaat sama kóllëre di wax ne dootuma ko ñuy présenté fii ci biir kër gi ndax tey mooy sama ñaareelu yoon ñu may invité ci biir kër gi di la wax nag ne mbégte laa am ak bànneex daal di toog partagé ak yow plateau bi gën caa fës nag sama mbégte mooy ki nga ma booleel tey ji mu di suñu njiit di njiitu club des jeunes journalistes di Mamadou Baydi Gaye di ka nga xamante ni taxawaayam tamit kenn dootu ko nattable ci biir réew mi gën caa fës li nga xamante ni moom mooy tasum xibaar gi mbégte la loolu nag tey ci man ak bànneex ma fekk si la fii ci sa plateau bi nga xamante ne moom mooy xeltu mbégte bi c'est partagé duñ koy bokk ñun ñëpp parce que su fekkee da ngeen bokk liggéey te lépp rafet yàgg na lool donc duñ def lu dul tamit feddaliwaat kóllëre bi nu yàlla boole mbokk yi nag tey jii waxtaanu nii waxtaanee mooy li nga xam ne mooy taxawaayu club maanaam des jeunes journalistes fii ci biir Nouakchott keroog bu mu juddoo ak léegi waaye également waxtaani programme bi nga xam ni moom la ñu jëm naka le 3 mai prochain muy gulee tox naa ko ci dorte émission bi pour la première fois damay wax ni mag ñi xaal nañu yoon wi waaye xale yi ñoo indi xalaat yi ñoo indi yenn idées yi loolu tamit il faut que ñu accepter que te noonu la yàlla dogal alors ma commencer par le président club des jeunes journalistes depuis sa création en 2013 boobaak léegi yéen ngi ci yëngatu est-ce que mën nga nu dellu si tuuti rek ci présentation wu club des jeunes journalistes. bon li nga wax li day yomb ndaxte xam nga tey ji jafe-jafe mooy waral nit ñi di daje. loolu moo doon li nga xamante ni moo doon jëmm ji ginnaaw bu ñu waxee rek tey ji am nañu jafe-jafe nan lu ñuy def ba mun a saafara jafe-jafe loolu tax noonu ñu mel ni Cheikh Oumar am xalaat nii léegi du ñuy def benn kuréel bi nga xamante ni tey ji ñi nga xamante ni ñooy ay journaliste di ay ndaw ci biir kër bi ñu mën leen tàggat
ci wàllu wi nga xamante ni mooy jumtuwaay yu yees ñu mun leen tàggat tamit ci wàllu journalisme ndaxte journalisme mooy avoir sens de la responsabilité ci wàllu wi nga xamante ni moo di réew xam nga tey boo jëlee ci démocratie yu mag yi fépp fi nga xamante ni yokkute am na rek dafa am liggéey boo xamante ni journaliste bi daf ko si def bu ñu tuddee leen quatrième pouvoir mais tey ji ci réew mi dafa mel ni journaliste yi mayuñu leen gëdd journaliste yi mayuñu leen li nga xamante ni moom luñ leen war may te tamit lépp li nga xamante ni tey ci wàllu sensibilisation ci wàllu wi nga xamante ni moo di taxawaay boo ci boolewul way tas xibaar boo ci boolewul ki nga xamante ni day fësal li ngay def ci wàllu social kenn du ko gis tey nag mu mel ni duñu ni journalistes yi malgré le travail bu ñuy def bi waaye kenn fulaalu leen loolu tax indi woon ñu ni léegi nañu def ab club boo xamante ni journalistes yëpp a siy daje. voilà mu nekk club boo xam ni ngeen ko initié lu rafet la lu ñëpp nawlu la mais lan moo waral tax fës bi nga xam ne war na ko fës dëgg ba ñëpp teg ci seen loxo maanaam mën nañu wax ni fësu ko noonu. lan moo ko waral alors que vous êtes journaliste. ñëpp ngi ci média yi. lan moo waral tax ni boobaak léegi 2013 ba léegi cu jéegu amee tamit que amoon na ci bi nga xam ne Cheikh Oumar mi ngi doon dund daan naa gis ngeen def ay maanaam ay atelier ay ndaje yu am solo mais depuis boobu léegi duñu gis ni bu mu jénnee àdduna ba léegi lépp dafa taxaw lan moo waral taxawaay boobu. xam nga wax nga ci sa njëlbeen wax ni la dafa am lu ñu bett te lu la bett mën la te ñun mënuñu Cheikh Oumar def ci nga xamante ni mooy racine club des jeunes journalistes kon boo kook bu ko yàlla jëlee fii la budd mu am rupture bi nag mënoon nañu def assemblée parce que am na loo xamante ni duñ ko mébétoon ci wàllu wi nga xamante ni mooy def mais bu ñu yàlla toogoo natt bi toog nañu une année defuñu activité yu ñu doon def yëpp bul du si loo xamante ni mooy Cheikh moo koy def wala man maa koy def wala mais duñ doon manko ci wàllu wi nga xamante ni mooy ba léegi ñoo ngi def mënoon nañu def activité yooyu mënoon nañu boobu mu gaañoo ñu def juste ñu def renouvellement de bureau mais pour dëggal jëmmam ñu bëre duñu comprendre duñuy wax waaw Cheikh Oumar dem na club bi dee na mais du dee teewul ni tey ji ñoo ngi def ay jéego yoo xamante ni ci wàllu journalisme ci wàllu formation parce que tey mun nañu wax am nañu réseau bu gën a mag boo xamante ni mosuñu ko am tey boo gisee ñun ñoo ngi ci avec Oxfam on est en réseau avec Rosa si la sécurité alimentaire on est avec les femmes parlementaires si le foncier on est avec beneen réseau boo xamante alliance citoyenne jël kuréel boo xamante ni consortium ñu dugal la ci au niveau international defe naa ni loolu bu nekkul jéego gis ma luy nekk jéego gis nga tey syndicat des journalistes waxuma lan mooy njëriñam waxuma beneen tamit organisme yoo xamante ni yëpp journalistes yi ñoo ko def am na loo xamante ni bëgg nañ ko def mais mënuñu fes lu tax rek moo di ni ki am na lu bëri loo xamante ni wala nañ ko jiite. voilà loolu d'accord naa ci ak yow mais même su fekkee ni tey jii taxawaay bi ngeen taxaw nekk na taxawaay boo xam ni taxawaay bu fës la boo xam ni mën nañ ci teg loxo comme ni nga cité léegi maanaam le syndicat des journalistes mais même su fekkee ni ñoom tey jii yéen a leen gën a ëpp ay maanaam idée ci wàllu créativité ak lu ni mel am na loo xam ne tamit que si seen wàll yéen sooxe na alors foofu laa waxee ma ne sooxe boobu est-ce que tey jii yaakaaru leen ni taxawaay bi tamit da ngeen ko war a xoolaat toogaay bi da ngeen ko war a seetaat mu gën a jekkaat pour que aussi tamit que yaakaar bi askan wi am ci yéen loolu tamit que bañ a tas. dëgg la est-ce xam nga nit ki heure boo yeewoo rek da ngay jàng ci wàll wi nga xamante ni mooy sa taxawaay ñun lu gënoon am solo ci lu ñu war def mooy tàggat journalistes yi maanaam ay formation tey loo nekk journaliste loo mën am talent am na saa su ne am loo xamante ni ay jumtukaay yu yees yi fokk nga adapté ci loolu defe naa ni loolu ñoo ngi koy am amul benn formation boo xamante ni. yéen a nga koy am mais yéen a ngi koy yemale seen bopp. non yemaluñ ko suñu bopp parce que tey duñu ni club bi booy séddalee benn si sa bopp ngay njëkkee tey jii képp ki nga xamante ni. mais pour attirer l'attention des autres. pour permettre aux autres de participer. on l'a toujours tey jii waroon ngeen a xalaat ñeneen ñi. waaw on l'a toujours fait avec Cheikh Oumar am na ñoo xamante ni nekk nu ci club bi woo nañ leen par exemple le prix qu'on doit initier le 3 mai on a appelé tout le monde waxuñu rek au sein du club mais luy sunu base duñ koy wax nëbbuñu ko le club mu dem ci kanam ndaxte ñu ci nekk fokk ñu taxawu leen loolu mooy li nga xamante ni moo gën a am solo mais ñun amul benn koo xamante ni tëj nañ la ci club bi ubbi nañ ko si ñëpp xeet yëpp ci Mauritanie amul kenn koo xamante ne tey jii am na koo xamante ni woo nañ ko ci wàllu club bi am na li nga xamante indi na ko ci lu bees. mais kuy yoddoo sëqat. kuy yoddoo sëqat alors am na loo junj léegi maanaam loolu daan si gën a dellu si mais damay ñëw ci li nga xam ni mooy soxna Léna dégg nga li nga xam ne moom la sa président wax alors tey jii
maanaam ci wàllu communication bi nga xam ni tey jii moom la dénk wala nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ŋànk tey jii ban taxawaay ngeen am parce que gis nañu tamit que ni même su fekkee ne ay journalistes ngeen si communication bi aussi tamit que am na foo xam ne sooxee ngeen fa. Babacar balaa may tàmbali ci débat bi danga may bàyyi ma delluwaat tuuti ci yàlla comme ni ñu ko waxee ci suñu kitaabul azim ida asabatkum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dañuy delluwaat rek ci ñaanal suñu wayu dawlu bi nga xamante ne moom mooy Cheikh Oumar comme ni ko président waxee yàlla na ko yàlla yërëm ndax bi mu teggee ko xëj na suñu lu bëri ci la gën a wàññeeku ndax doole bi ñu jógtee woon xëy na bu ñu ko fi yàlla bàyyi loon ba léegi ñu bañ am lu ñu bett bañ am naqar ci diggante bi xëj na passé kon nañu fii naka ñun waa club des jeunes journalistes comme communication bi li ci sooxee comme ni nga waxee ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy jigéen ñi ndax Mouhamed Diop moom mooy président man maay ki topp si moom mooy chargé de com man maay ki topp si moom Babacar dama lay wax ne jigéen lu mu ne yàlla def ci wàcce barke ndax ku ne gisoon na Awa Seydou bu mu yore communication club CJJ demoon na lool sooxe bi ngay wax Babacar duma ko nangu duma la nangu ne suñu communication sooxe na ñun lépp la nga xamante ni ñoo ngi ci CJJ mi ngi ci taxaw communication bi jàll na dama lay wax ni communication bi bu dul 100% jàll na à 99%. si nan la jàllee à 90%. si nan la jàllee à 99%. su fekkee ni ñoo ngi def ay activités communication bi ku ci war a jot nga ci. te activité yooyu ñuy def comme ni nga wax ne ñun suñu biir lañ ko yemalewuñu ko suñu biir Babacar ñun ku nekk bu ñuy parce que man dama gis ni lu tax ma wax la loolu dama gis ni par exemple kër gi ma nekk muy Wataniya am na rédaction maanaam journal en français en arabe te boobaak léegi ngeen di yëngatu liggéey bi ngeen di liggéey dafa war a fës dafa am solo mais man masuma gis benn yoon ci rédaction bi ma ñëw rek ñu ni ma club des jeunes journalistes seen reportage moo nekk nii wala nekk naa loolu foofu laay waxee man est-ce que tey jii doo woon tey jii devoir su ngeen di organiser ay mbir yu mel nii ay atelier ay formation tey jii rédaction yi mën ko yëg mën di envoyer seen ay caméraman mën ko filmer parce que tey jii balaa comme ni ko président waxee balaa ngay laax di jaay da ngay laax lekk balaa keneen di ñëw nag ñu war a couvrir ay événement am tey jii yéen def naa di kenn waru leen ci jiitu loolu dëgg la mais xam nga ñun suñuy événement wala suñuy atelier yi ci bëri xëy na couverture bi tamit mën na caa bañ a ñàkk ndax damay wax ne ni ci ñun la li ñuy def c'est nous dans nous c'est nous dans nous mais du pour ñun pour ñëpp la sax mën naa la wax ne pour ñëpp la askan yëpp ko moom askan yëpp ko moom mais bu su fekkee ni ñun dañuy def atelier ba nga xamante ni kii dañ koy def pour sàkku ci xam-xam fësal bi mën na caa ñàkk mais comme su fekkee dañuy def ay événement comme événement yi nga xamante ni moom mooy bi ñuy waajal le 3 mars xam nga ne Wataniya dina jiitu ca kanam TVM dina fa ñëw Mourabitoun dina fa ñëw keneen ak keneen dina fa ñëw mais comme ay atelier man dama jàpp ne ay atelier de formation rek jarul ñuy kii ndax ñun li ñuy jàpp rek ci suñu biir mooy ne déjà ñun xam nañu fu ñuy teg suñuy tànk te incha allah dinañ fa egg. Très bien dama bëggoon parce que c'était pas prévu pour le téléphone mais damay ñaan Ndiaga ak le berger Mouhaj Diallo su fekkee mën nañu afficher téléphone bi ñu partager aussi tamit que cette importante émission ak ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs yi ñoom tamit que ñu jël si même su dee quelques téléspectateurs ñu mën a bokk ak ñun li nga xam ne mooy émission bi dafay am solo parce que nit suy liggéey tamit que war na ci biti ñoom tamit ñu xam liggéeyam ak taxawaayam fan la am su fekkee ni loolu mën na nekk ngeen may nu ko la régie mais damay dellu ci le président Mamadou Beydi président da nga junj léegi ci sa biir wax ci sa fi ngay daanale que ni da ngeen ubbi yëpp maanaam da ngeen koy yaatal pour ñëpp amul xeet amul dara mais man li ma xaw a jaaxal ci club des jeunes journalistes mooy benn xeet kese si nekk maanaam ñu ñuul kese si nekk gisuma suñu xees alors lan mooy problème bi au juste da ngeen dem ci ñi nga xam ni mooy ñu xees ñi ñu ni ñoom bokkunu parce que nangam ak nangam fan la maanaam loolu tamit ko sooxee waaw bon est-ce que xam nga léegi en Mauritanie dafa am benn couac boo xamante ni war nañ ko dindi lu ñuy dindi moo di ni ki coloration moo di ni ki daa gis ay atelier ñu indi foofu ñu ñuul woon ñu indi ko ñu xees ça dépend daal ci activité bi mais ñun du ñu wax benn affaire moo di ni ki l'essentiel kenn musul dégg nii par rapport à nos interventions par rapport ak li nga xamante ni moom lu ñuy def nañ ci ngir féewale ki nga xamante ni nag du def ngir février defe naa ni mbooloo lay woote amul kenn koo xamante ni sañ na wax club de jeunes journalistes amul ay nit yu xees
amul ay c'est des Mauritaniens nga xees nga ñuul Mauritanien ñun l'essentiel loolu Mauritanien le problème pourquoi je pose cette question parce que du Babacar Nam moo koy wax parce que tey jii lu tax ma laaj la question boobu mooy vous êtes tey jii mieux placé pour xalaat loolu pour que mën a tontu askan wi lay seetaan ndaxte tey jii yaay président bi yow la yàlla def ci bopp kuréel boobu mais c'est important aussi tamit que même su fekkee ni tey dañuy wax unité nationale di wax bennoo te yow yaa ngi ci bay sa war à chaque fois donc war nañu gis ni tamit même coloration boobu lu mu ñàkk am solo ci wàll wi nga xam ne moom ngay waxee war na mën a gën a fës pour que aussi tamit que xam ne Mauritanie benn bopp kese la dëgg la Mauritanie fës na parce que boo fàttali ko am na benn marche bu ñu fi defoon marche de gala am na ñoom Hamoud am na ñoom Rabat am ñoo ñëpp bokk nañu ci club des journalistes am na ñoom soxna soosu nekkoon Al Akhbar si la bokkoon mun na lim Zeynabu ya Aliya tey jii suñu réunion bu dernier bi kan moo ñëw am na ñoom Mohamed moo indi boppam nee na man daal lu ma gis ci club yëpp seen club laa gis sama bopp parce que démocratie bi ngeen di woote interne dama ñëw ngeen dugal ma yaatal ma te tamit tey ku si ñëw duñ lay dugal yaatal la lu tax tamit ñu dem ba di def mbir mi buñ ko xalaatee par exemple ci wàllu woowu xalaatuñu ci xeet luñ ci xamaat mooy en tant que journaliste quel ban rôle nga war jouer si sa réew nga ñuul nga xees defe naa ni yow par exemple waxoo ma ko pour ni la rek si lu may saytu amoon nga ay jafe-jafe si sa wér-gu-yaram ku la taxaw kook du nit ku ñuul nanu waxante dëgg dafa am lu mu la xool gis la ni la man c'est la Mauritanie et toi tu es l'image de la Mauritanie mu def ci kem kattanam ba yàlla may la tan nga ñëwaat fii yooyu xam nga man mosoo ma ko wax mosuñu wax pour ni la nag information boobu nit ñi duñu war xam ni ñun suñu club c'est un club boo xamante ni ça représente la Mauritanie ñun on a toujours prôné pour l'ouverture est-ce que ouverture boobu ngeen prôné tey jii parce que da nga wax sànq ni ñun ubbi nañu lépp. waaw mais tey jii est-ce que en tant que tey du nouveau président bi ñu la falee yàggul lool. est-ce que yaakaaroon ni am na tey jii sa mission tey jii dem seeti au lieu que nga toog di xaar que ñu ni ouverture dama koy xaar parce que wax naa ñëpp nanu ñëw ku bëgg na ñëw nga dem seeti parce que organe de presse yi bari nañ fi. muy soit audiovisuel bi. muy presse écrite bi nga dem seeti. maanaam nit ñi waxtaan ak ñoom kilifa yi fa nekk yi waxtaan ak jeunes yi fa nekk yi pour fexe mën na leen convaincre aussi tamit que pour mu ñëw mu yaatu parce que tamit même su fekkee ni tey ji am na lu am solo loo xam ne yéen a ngi koy def su gënoon yaatu dafay gën am solo. dëgg la xam nga li nga wax li depuis bu ñu ma falee motagul presque 3 mois dama koy wax bu mu nekkee 3 mois amul benn agence wala benn organisme boo xamante ni woowuma la sa téléphone waxtaan ak yow. muy les doyens muy syndicat des journalistes muy les autres organismes. ku ci nekk ñëw nañ ci yow waxtaan ak yow ni la tey jii bu nu buggee Mauritanie mu baax du ñu war mbooloo bi nag mooy comme lu ñu koy wax sens de la responsabilité chaque fois dama ciy insister dafa am solo man damay amay nit yoo xamante ne ay naar la ñu duñu comprendre sama émission bu ñuy def mais des fois duñu ñëw ci man ñu ni ñun daal duñu kontaan ci wàll wi nga taxawee ci wàll wi nga xamante bu lu ñuy woowee ñoom leena TVM c'est la même chose loolu lu ñu koy def Mohamed Diop c'est la même chose képp koo xamante da nga nekk ci club des jeunes journalistes dama koy wax du question dama leen di jay ku nekk ci club des jeunes journalistes lu mu bon les langues nationales mun nga ci 3 loolu nag day wone li nga xamante ni mooy ouverture day wone li nga xamante dem si ñeneen moi je suis prêt à continuer à voir les autres ma dem seeti leen ni leen ñëw leen je suis prêt aussi à travailler avec eux parce que j'ai une équipe bi nga xamante ni duñ ma faciliter tâche bi moo tax man kenn du ma gis ma feeñ ndaxte ñoom ñoo ngi def liggéey bi. voilà c'est important mais Léna alors tey jii tudd ngeen ay formation yi ngeen xam ni def ngeen ko mu nekk loo xam ni c'est important à souligner mais alors formation yooyu tey jii yow soo ko doon tamit tey jii di natt fan la toll lan la def ci yow depuis boobu nga xam ni yéen a ngi def ay formation yoo xam ni am na fi benn bu dul ñaar alors tey jii lan la def ci yow ban yëg-yëg nga ci am loo xam ni yokk na ko ci sa xam-xam. fi mu ma toll Babacar mën naa la wax ne mënuma toog fii di la koy expliquer parce que xam-xam nu mu mënti doon ku la bu doon baa ngay jàng par jour xam-xam la buy yokk ci yow te waxuma laak nag li nga xamante ne moom mooy club des jeunes journalistes biñ ci tàmbaleeg léegi mënuñu wàññi ñaata formation lañ ci am club des jeunes journalistes ñi nga xamante ni ñoo ko ŋànk dañuy dox ay jéego ba ñuy am ay formation yi nga xamante ni jéggi na réew mi am na ci membre CJ yi nga xamante ni club des jeunes journalistes ñoo leen doxal ba ñu am ay formation ci feneen
sisti bi Dakar am nañ fa ay formation dem nañu Maroc dem nañu Tunisie maanaam yemuñu fii ci biir réew mi ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi ngànk ñi CJJ dañuy dox yeneen ay formation man mii di wax ak yow xëj na aw ma chance su génn dem bitim réew mais formation yi may am ci biir réew mi yokk na ci man lu bëri donte sax xëy na damay wax souvent ne Mamadou Gueye li mu def ci man dina yàgg keneen yokkaat ci lu bëri mais xam nga comme ni ko wolof Njaay di waxee rek jàppal day gën a dëgëral sa taxawaay chaque fois ñoo ngi am ay formation yi nga xamante ni dinañu jëriñ nañu lool sax ci fànn gu nee nag. alors seen rapport ak au niveau de maanaam l'international ñi nga xam ni tey jii collaboré ngeen yéen a ngi seqante. di dem di dellu si fan la toll. suñu rapport dama lay wax ne am nañ ci ay jéego yu am solo ndax ki nga xamante ni moom mooy prési donte sax ci ndem si yàlla gi la tàmbale woon mooy moom tamit bi mu ñëwee mi ngi ciy dox jéego yu am solo. mi ngi ci ambassade yi mi ngi ci GIZ ñu ngi fu ne fa nga xamante ni ay éléments maanaam membre CJJ dinañ ci mën sàkku njëriñ moom dafay taxaw suba su xëyee mi ngi topp li nga xamante ni ñoom ñooy organisme yi ak lépp li nga xamante ni CJJ dinañ ci jëriñu mu taxaw ca te formation bi may wax li may wax ci formation yi man li ma ci jëriñoo moom la ci sooyaa jëriñ moom la ci kii jëriñ moom la ci këre jëriñu mënuma la wax ne mënuñu am weer te CJJ duñu am formation loolu yëpp ku ñu koy delloo njukkal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu ay njiit ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem di wër ay formation ndax dañuy wax ne xëy na dafa am ñi nga xamante ni dañuy toog tey jii naan man xëy na am naa xam-xam ba noppi jaratul may def formation mais formation dafa doon lu am solo ci journaliste. ku ko wax nag du journaliste. waaw formation loolu lañ ca xam ñoom ba saa yu ne dañuy amal ay formation te saa bu formation amee dinañ jël quelques membres ci CJJ ci club bi daal di leen ci dugal ñu daal di. voilà donc je pense bien que ni mbokku téléspectateurs yi ñi ma invité ji ci plateau bu xeltu ci 135e numéro defe naa ni li ñu fi expliqué nit mën na si jàpp dal na xel ba tax na je pense bien que ni téléphone bi Ndiaga dana war a mën a dem su fekkee ni mën na nekk non mënul nekk donc voilà kon donc xëy na daan si dellu si avant l'émission mais duñuy dem ci li tax tey jii ma invité leen fii tey jii ci biir émission bi tey dama leen invité pourquoi parce que du ñuy wax maanaam mbir mi ngeen di waaj ci taxawal fii ci biir réewu Mauritanie wax naa ko ci biir introduction bi nii c'est la première fois en Mauritanie depuis bi maanaam presse duggee Mauritanie ma gis li ni mel ñu taxawu ko fi gisuma ko feneen que tey suñu demee ba taxawal di def prix tuddee que kenn ci ñun koo xam ne mi ngi fi woon dem na waaye tuddee que sax nit sax koo xam ni wala tuddeewu ko ni sax mais nga wax prix déjà loolu pour encourager fësal remercier wala gën a dooleel ñi nga xam ne tey jii ñoo gën a xarañ wala ñoo xarañ ci seen métier gën leen renforcer gën leen dooleel defe naa ne man je peux dire que ni c'est la première fois ci façon bi ngeen ko bëgg organiser ndaxte am na ay échos yu ma ci jot mais kenn du wax ci làmmiñu maanaam borom da ngay bàyyi nit kooku mu mën a waxal président dama koy di doore ci yow alors tey jii yéen a ngi waajal maanaam le 3 mai le prix de maanaam de feu Cheikh Oumar Ndiaye est-ce que mën nga ma expliquer initiative bi fan la jógee lan moo tax ngeen toog ba saa saa ngeen xalaat loolu ak actuellement fan ngeen ci taxaw au juste. dëgg xam nga xalaat bu nekk si nit lay jógee mais mbooloo mi ñoo koy may doole man début mandat bu ma nekk te aussi bu nit ñi fàtte que Cheikh Oumar on était dans son bureau moi par exemple j'étais le secrétaire général donc am na lu bëri loo xamante ni du ñu wax nit ki daawoon nañu déggoo ci lu ne mais amoon nañu possibilité boo xamante ni lu naan démocratie mais am na lu mu am lu kenn amul quelle que soit divergence yoo xamante ni mooy tax toujours si wàlla ay réunion moom il a toujours fédéré pour que ñu jëm ci kanam loolu ñun duñ ko mus a fàtte léegi nag lu tax ñu def prix Cheikh Oumar tey ji amul kenn koo xamante ni war na delloo njukkal Cheikh Oumar bu gën club des jeunes journalistes lu ko waral ndaxte lii moo ko sos ñun mënoon nañu toog ñu ni comme que dem na club bi dee man yaakaar naa def naa ko suñu dernière activité je dis que mënuñu bàyyi club bi dee te ñëpp nee nañu war nañu taxawee ni mel ba lépp li nga xamante ne dafa aju ci wàllu tas xibaar ñi gën ko fësal ndaxte moom loolu moo doon liggéeyam parce que am boobu ma nekkoon télévision di Sahel ba démissionné première bind bu mu bind moo di ni ki deret bi tuuru na ci wàllu presse privée ñoo ngi dàq ñi ñoo ngi wàññi salaire ñi jafe-jafe yaa ngi ne ana tey fan lu ñu war taxaw
donc nit ku mel noonu tamit amoon na initiative devant présidentielle yaakaar naa dégg ngeen ko fii ñu bëggoon candidat yëpp ñu boole leen démocratie ci Mauritanie dafa àggugul seuil boo xamante ni bu ñu nee presse day dem ci kanam léegi nag prix bi du ñu def réunion moom mooy ki nga xamante ni mooy du ma wax mooy sunu première activité parce que def nañ fi activité sur les formations foncières maanaam nan jumtuwaay yu bees ci wàllu loi foncière tàggat nit ñi ci loolu mooy première activité day coïncider ak 3 mai qui symbolise la journée internationale de la liberté de la presse loolu nag bu ñu ko defee ñu ni tey si ñun lu ñuy liggéey ñan ñoo ko war valoriser yow sa liggéey kan moo ko war valoriser ki nga dendal moo di ni ki nga am sañ-sañ am li nga xamante ni yàqin ni Babacar lu mu def duñ ci war booloo ni que Babacar li nga def de vraiment ñëpp si ànd léegi prix bi yow luñ koy jox lool day yokk ngóor tamit day wone li nga xamante ni mooy sa ñàkk ki ñaan mais ñun lu ñu gëmul moo di ni ki bàyyi ba nit ñi dee ñu leen di primer bàyyi ba nit ñi dee ñu leen di primer bien vrai que prix bi yàlla moo jaaralee tey turam lay nekk mais turam boobu day nekk éternel moo di ni ki quel que soit bureau bu ñëw annuellement dunu ni am na ci Mauritanie benn prix bu ñu woowee prix Cheikh Oumar Ndiaye peut-être moom dem na mais dina maaseek atam dina maaseek àdduna. Alors est-ce que vous avez seen idée boobu ngeen am muy vraiment idée boo xam ni war nañ ko saluer ku ko dégg war na ko rafetlu est-ce que jokko ngeen ci ak famille waaw xam nga moom duñ ci jokko ak ay xaritam pour l'instant xam nga bu ne prix xam nit ku dee am na loo xamante ni boo ko waxee rek nit ñi duñ ci am na lu bëri luñ ciy wax mais ñun quel que soit alpha moo di ni ki tey jii club des jeunes journalistes du ñu toog parce que am na loo xamante ni lu bëri daf ko doon def ba léegi ñi ñaa ngi maintenir li nga xamante ni mooy lien yi bu nu demee ba di wàccee kaamil bu nu demee saa su ne ñi dellu fa ci wàll wi nga xamante ni mooy jokkal mbokk ci loolu mais lenn am na xam nga am na ñoo xamante ni dem nañ ba ni dafa gagné prix man am na ñu ma ko wax ma ni information àgguñu foofu xam nga boo nekkee di togg lenn da ngay xaar bu mu ñor su ñoree nga doog am di ko fësal ñun que Cheikh Oumar c'est un Mauritanien mais un Mauritanien qui n'est pas un Mauritanien lambda aux yeux du club de jeunes journalistes moo di ni ki dem na jëmm ji dem na mais turam day des mooy tey jii sunu amoon siège sunu yàlla mayoon bu nu am li nga xamante ni mooy sunu siège mun nañ tuddee siège bi Cheikh Oumar dafa bokk si ñun mënuñu ko nag def ko ngir nit ñi wax. c'est-à-dire que da ngeen taxawal loolu lépp pour fàttaliku. pour fàttaliku. voilà immortel comme ni ñu koy waxee kenn du ko tuddee rue. am na ñu bëri def nañ ci liggéey kenn tuddeewu leen rue. mais ñun si suñu xaral la ni li Cheikh Oumar il faut que mu am prix. prix bi ñeneen ñoo si jëriñoo du moom. mais tey jii lépp li nga xamante ni defoon na ko lépp li nga xamante ni daf ko doon fësal ci wàllu journaliste daañu wax kii de am na lu mu defoon. képp ku gagné prix bi rek da ngay porter maanaam combat am. porter combat am porter gis-gisam. waaw voilà waaw. c'est important Léna liñ fi jot a dégg tey jii dafay wane ni tout simplement que ni ndaw ñi tey jii am nañu beneen taxawaay. bu dul tey jii xiiroo ŋaayoo parce que dañ daan gis média xëccoo bi daf ciy bare xëy na sax du si ñàkk xeexoo bi da ciy bare maanaam yéen ngeen ñëw indi beneen idée bi mooy lan mooy booloo mooy fexe ba nekk benn. alors tey jii en tant que jeune journaliste tey jii nekk ci waar wi di ci bay li nga war a bay ban yëg-yëg nga am tey jii jour bi nu taxawee wax la ni la du ñuy def prix Cheikh Oumar Ndiaye. xam nga Babacar damay dellu si rek ci li nga tàmbalee jamono buy dox ñi nekk ci jamono dañu war a dox ànd ak jamono ñun mënuñu nekk ci 21e siècle bëgg a dellu di dox di dund li suñu ñoom maam doon dund wala suñu doyen yi lañ doon dund xëj na ñooñu jiitu ci métier bi ñooñu gën a am mën naa wax ne ñooñu gën a am xam-xam mais yàlla ñun la may xalaat bu mel nii ñu def ko ndax wolof Njaay day wax saa yu ne naan waaw góor yéen a tombeel aussi démocratie. ñoo tombeel démocratie wolof Njaay nee na waaw góor du fëxali mbagg waaye dina tax ëllëg borom sawar tout à fait. xam nga tey jii prix bi keroog bi ma ko déggee ñu ne dañ koy li ma ci gën a neex mooy ki ñu ko tuddee CJJ bu ñu organiser prix tuddee ko Cheikh Oumar Ndiaye dafay doon lu jaadu ndax ki nga xamante ni moom mooy ki sasoon CJJ ba dara dul dara yàlla génnee ko fi mu nekk ca këru dëgg ñun ñu nekk ci këru fen dañu koy war di fàttaliku saa yu ne te fàttaliku boobu mooy lan ñu jël prix bi tuddee ko comme ni ko suñu président waxee bu ñu amee sax bu ñu demee ba def siège tuddee ko Cheikh Oumar Ndiaye loolu yëg-yëg mënu ko weesu
kontaante mënu ko weesu man dama cee kontaan ba pare nag xëñ na mën naa am ma gën cee gis sama bopp tey ji bu journaliste yëpp taxawee wala presse bi yëpp taxaw ñu ne 6 juges yi ñoo organiser prix bi nga xamante ni mën naa la wax ne mosu fee am. alors tey jii est-ce que maanaam tous les éléments ingrédients yi nga xam ne moo war a ànd lépp pour lépp taxaw mu jaar ci anam boo xam ne anam bu mucc ayib la loo xam ne tamit dafay nekk loo xam ne lu leer ci xel ñëpp la est-ce que tey jii taxaw ngeen ci taxaw nañ ci képp ko nga xamante ne tey jii war nga koo yëg mu di doyen yi nga xamante ni ñoo ñu jiitu ci métier bi gën ñu xam reportage nan lañ koy defee écriture nan lañ koy defee taxaw wax ci studio nan lañ koy defee képp ku ko war a yëg tey jii yëgal nan la ko te ñi nga xamante ni ñoom ñooy jury bi déjà prési dem na waxtaan na ak ñoom ku nekk xam na tey jii fooy sa teg sa tànk ba heure bu ñu la soxlaa rek heure bu ñu la woowee nga ñëw ci li nga xamante ni moom mooy taxaw seetlu bi ñuy taxaw seetlu kan mooy nar a jël na li nga xamante ni moom mooy prix bi. alors président prix Cheikh Omar Ndiaye feu Cheikh Omar Ndiaye alors tey jii ci jury boobu nga xam ni leen junj na ko léegi. jury boobu nan lay demee club des jeunes journalistes da ngeen di am ay représentants ci biir jury bi wala da ngeen jëli ay nit yoo xam ni seen xam-xam màcc na lool ci wàll wi pour que bàyyi leen ak ñoom seen xel ak seen xalaat pour ñu doxal ko. def naa leen wax nag xam nga nit booy wootee indépendance day fekk yow nga dëggal ko ñun nag duñ ko dëggal parce que dafa am ñoo xamante ni tey munoo wax presse te boole woo leen ci. yàlla moo leen may tolluwaay boobu wax na sànq bu naan Mamadou Gueye MG moom woo naa ko nee na ma mbégte laa ci am musuma toog ma ni ko man dama ko woo téléphone ma ni ko ñi nga xamante ñoo nekk ci club bi ñoo ni du ñu rafetlu sa liggéey nee na xanaa ñoom du ñu modeste rek mais man musuma am bii les retour boo xamante ni nit defal naa ko mbir bu mu delluwaat ni ma kontaan nañu ñëwal seet suñu liggéey ma woo doyen yi nekk ci presse écrite kum ci woo yàlla mooy def ni mel kum ci woo da ngay wane mbégte ak kontaante ni lii luñ doon xaar ci yéen moo di ni ki ñu war a booloo liggéey léegi nag ñu nekk ci ñi nga xamante ni moo di ni ki est-ce xam nga du ñu primer bu primer ñi nga xamante ni ñooy photographe parce que ku nekk am na liggéey bu mu war a def bu nit ñi war a xam moo di ni kii. parce que photographe. c'est tellement que métier bu doy waar la. waaw bu doy xam ne ñoo ngi fësal lu bari. te Mauritanie xamuñu ko c'est important. waaw ak caméraman monteur présentateur d'émission yi ak ñi nga xamante ni ñooy animateurs yi tamit ñu am benn fànn boo xamante ni duñ ko fësal muy les langues nationales. dafa am importance parce que tey bu ñuy nee club langue nationale c'est le socle du pays tey jii ñoo ngi wax rek mais lu ca gën a bëree moo di ni ki population ba gën a seetaan télé ak rajo yi mooy les personnes lu naan personne lambda ñoo xamante ni tey jii seen loxo jotul seen gannaaw ñoo nag duñ ci war gis seen bopp loolu tax pli boobu bàyyiwul kenn soo gisee ñu def ay registre de correspondance présidence du pour yëgal leen ni am na lu xew loolu ana ngeen taxawu leen ci yàlla dinañu jàppale ba mbir mi am. mais président seen affaire bi dafa nekk affaire boo xam ne du affaire bu ndaw oui mais alors. loolu dafa demander un moyen. financier dëgg la bu dëgër bu taxaw boo xam ne mën na organiser loolu. dëgg la alors fan ngeen jëlee koppar bi. xam na kon yéen bari ngeen xaalisam. xam nga seen affaire il faut que ñu lijjanti ko. am yàllay buur ñàkk yàllay buur Babacar Naam loolu rek laa lay am yàllay buur. ñàkk yàllay buur. xëy na bañ koy door suñu kees dara nekku ci woon. dëgg la mais comme ni ñu taxawee rek tey jii lépp mën naa la wax ne déjà lépp sotti na. alhamdulilah comme ni mu ko waxee bu ñu demee ba présidence wutuñu dërëm mais nañ ko yëg. ki ko war yëg ku ne yëg na ko mais xam nga président sax ba ngeen ko junjee parce que dama doon laaj question boobu far ngeen fësal ko. xam nga président su ngeen fa demee da ngeen fa war a dem parce que njiitu réew mi ci boppam. tey jii dafa war a bokk ci ñi ko jëkk yi xam nga lu tax. ndaxte Cheikh Omar bi muy génn àdduna. ngi génn àdduna ak doomam. dëgg la te moom tey jii position bi ngeen xam ne da ngeen koy def parce que ku xam seen liggéey xam ne nekku leen xëy na di tàccu kenn. da ngeen di wax li nga xam ne moo am. dëgg la su ngeen doon tàccu dama leen koy wax fii ci plateau bi. dëgg la mais présidence boobu lettre am dem na. ba am na décharge. donc am nañu yaakaar que ni président de la République dañ ko jox. waaw xam nga ñun même bu ko yëgee ak bu ko yëgul xam nga dama ni booy def mbir da nga koy jaarale ci yoon. am na ñoo xamante ni tey jii ay notaire lañu mosuma ko wax notaire yooyu tey dama leen di invité mais Cheikh Omar moo def link bi. moom moo def li nga xamante ni bu ñu lëkkaloog ñooñ nag ñooy liggéeyandoo ak ñoom par exemple fondation El Rahma fondation boo xamante ni def na ci liggéey bu xereñ te buggul woon kenn xam mu ngi fay liggéey. mu ngi fay liggéey. buggu ko woon
parce que dafa am loo xamante ni parce que keroog bu mu génnee àdduna ñu bëri si luñ ko xam léegi nag am na koo xam ne duñu naan maître Diallo moo doon coordinateur bi bu mu demee nag lu fondation bi am na lu bëri loo xamante dafa changé léegi nag ki nga xamante ni moo doon jabar ci Ahmedou di doom président bi léegi dafa am benn maître Thioy ma koy saluer de passage di xarit Cheikh Oumar boo xamante ni moo tax man ak maître Thioy ñu xamante mu ni ñu même yëgal leen parce que di ngeen ko war yëgal xam nga ñun am na benn dernière semaine boo xamante ni du ñuy dem ci famille yi expliquer leen mbir mi lan la du mbiru wutum xaalis mbir boo xamante ni delloo njukkal yemuñ ci loolu ndaxte journalisme tey jii duñ koy basé ci école yi parce que duñu bëgg sensibiliser les jeunes sur les métiers de journaliste parce que tey boo nee journaliste rek ñu ne fenkat nga wala bare wax ba loolu nag du ñu bëgg dindi li nga xamante ne stigmatisation bu ñuy def ci ay journalistes ñu ni ay une presse responsable bu leen gisee ñu jox leen gëdd ñu jox leen li nga xamante ni moo di cër loolu yëpp ci prix bi luñ koy gisee te tamit comme nu mu ko waxee alhamdulilah ndaxte nit ki boo jëlee lenn pour dëgg rek yàlla da lay faciliter. Est-ce que la classe politique mauritanienne de manière générale voilà que ce soit majorité ou maanaam opposition est-ce que tey jii bi ñoom seen ay invitation mën nañu wax ni egg na si ñoom xëj na mën na dinañ ci egg ndax dañuy dindi politique fële dañuy jàpp rek ne doomi réew mi la ñu Babacar d'accord non quand je dis la classe politique parce que seen engagement ci seen maanaam doxalin ay politique lañu alors mais tey jii soo invité ku mel na tey jii Jamil Mansour soo ko invité kenn du xool Jamil Mansour citoyen bi lu ñu koy xoolee mooy étiquette politique bi loolu laa wax ma ne est-ce que tey jii président parti politique yi dem ngeen seeti non ma wax la benn affaire xam nga du ni boo bëggee mu leer da ngay leeral bàyyiwuñu kenn on laisse personne muy opposition majorité parce que nous ce qui nous intéresse parce que tey bu ñu ne meeting am na yow quand tu es journaliste amoo fenn foo xamante da nga fa far mais amul kenn si ñoom koo xamante ni benn journaliste musul rendre service parce que su ngeen leen seetee da ngeen leen seeti parce que da ngeen leen war a seeti mais ku ñoom seen wàllu bopp daanu xam ne tey jii politique indiwu leen fi wutum xaalis indiwu leen fi mais dafa am loo xam ne dafa seq diggante le journaliste ak le politique loolu c'est important parce que am na ay kilifa yu ñu recevoir yu ni nii ñoom duñu kontaan ci idée bi du ñuy def te yàlla tax bëgguñu ci feeñ xam nga kooku ko wax moom wax na li nga xamante ni mooy gis-gisam mais ñun nëbbuñu tey parce que am na ñoo xam ne ñu woo pour partenariat ñu def benn partenariat boo xamante ni duñ ci jëm mais boo demee ci nekkee ci événement yow miy jiite da ngay jox ku nekk rôle man bëgguma initier ku nekk lu ñu la jox rek defal loolu mais bàyyiwuñu kenn képp ki nga xamante ni daal journalisme ñor na la bëgg nga mu des bëgg nga tamit mu dem ci kanam woonal la ci wàllu privé alors tey jii ci taxawaay boobu nan ngeen tablé maanaam mbir mi si ñaata nit ngeen invité yoo xam ne tey jii mbir mu dafay am parce que su ngeen organiser lu ni mel defe naa ni du càmbar dëgg la voilà te mauritanien bi aussi tamit que ñu jéggal ma ci ñi ma ko war a wax du ñu tàmm aussi tamit que désordre alors tey jii est-ce que loolu lépp ci wàllu maanaam sécurité ci wàllu organisation ci wàllu defar mu taxaw loo xam ne nekk lu responsable est-ce que lu bàyyi ngeen ci xel ak ñaata nit ngeen tablé pour inviter leen Babacar comme ni nga ko waxee rek xëy na Mauritaniens yi léegi yeewu nañu sax ci ku nit ki fuñ la wow doo fa late ñun dañu def suñu ay lettres. mais am na ñu tëx nekk Babacar Naam dañu mel na Babacar Naam am na ñu tëx de. ñun dañu def suñu ay lettres. lettres yi ku ñu ko war a jox ku ne jox nañ la ñi ñu ko war a jox tamit ba tey seen tur ñu ngi ci liste bi incha allah dinañ leen délivrer seen ay lettres. parce que xam nga lu tax ma wax loolu ba ci sa directeur yow. lettre am mi ngi sama sac dama ko koy jox. d'accord xam nga lu tax ma wax la loolu. mooy da ngay invité Babacar Naam léegi. Babacar Naam doon tëxët dem indi gopp yi ñetti nit indi leen ñëw bu dugal leen te fekk na table ya c'est limité. loolu tamit il faut que ñuy bàyyi sa xel. carte kun ko joxul wax dëgg yàlla invité woon la ci béréb boobu. du question ñàkk la xeeb mais dafa am. non xeebuñu non du question ñàkk man comme ni ma la ko waxee woon rek Mauritanien bi léegi amul jotu sax dem di latte fu ñu ko woowul. yaakaar nga ko. xam naa ci dara ndax yow organiser nga man organiser naa. mais Mauritanien bi ci boppam moo amatul jotu latte sax dem di wuyu ji fu ñu ko woowul comme mbir mi ci carte la yaakaar naa ku jot sa carte képp ku jot na carte da nga xam ne yow dañu la taamu ci ay milliers de personnes. jox la carte na nga ci def nag sa fulla ak sa fayda te nga ñëw. man daal noonu laa ko jàppee. alors président tey jii su ma leen dalalee ci plateau bi ñu wax li nga xam ne mooy si seen organisation bi mu nekk loo xam ne wax dëgg yàlla man dama ko am mbégte lool am rafetlu ko lool. il faut que aussi tamit que juñu nga ko sànq ci biir wax mais bëgguma woon dugg ci loolu parce que bu ma ci poussé xam nga journaliste dafa grave
yow da nga garaaw da nga ma poussé ci benn mbir boo xam ni da nga ma ci bëggoon dugal te su ma si dugaloon damay wàcc sujet bi nga xam ne moom laa leen invité muy maanaam taxawaayu journaliste bi maanaam li nga xam ni moom mooy digganteem ak peuple bi digganteem ak jeunesse bi digganteem ak jigéen ñi digganteem ak lépp luy dox ci biir réew mi dama gis ni temps yee passé il faut que ñu junj ci tuuti mooy semaine bi passé ndaw ñi duñ fi organiser benn marche marche bi ñu organiser que ñii neen duñ leen joxul autorisation ñoom neen déposé na autorisation bi am na droit ci constitution l'article 10 bu leen permettre ñu def marche bi ñu doon marche pacifique yëkkati nañ seen ay loxo ñu sànni leen lacrymogène dóor ci ñu bare jàpp ci ñu si fukki si ñoom après puis libérer leen alors en tant que journaliste nga xam ni yéen a ngi ci médias yi di si yëngatu ban jàngat ngeen am ci loolu lan ngeen mën taxaw seetlu ci li nga xam ne moo fi xew semaine bi xam nga man affaire bi sama gannaaw la xewee moo di ni kii dum ci mun a tontu lu xew sama gannaaw waaye man dal naa leen ci plateau ñoom ñi nga xamante ni ñoo def mbir mi mais yaakaar naa ni ci démocratie daañu nangu mu am yenn yoo xamante ni kenn mënu ko cadrer nee na lu même les grandes démocratie dafa am foo xamante ni ñoo ngi koy wax mais am na yoo xamante ni ñu naan limite mais c'est un droit boo xamante ni constitution moo ko reconnaître mooy droit de manifester mais lu ñu gis moo di ni ki bu ñu defee manifestation lu ci gën a bëre mooy réprimer maanaam taxaw yore seen gaz lacrymogène pour dóor nit ñi mais dama ni xam nga du ne ni loi dafa am loo xamante ni daf koy def même bu ko xel nanguwul loi bi ni lii la instauré mais est-ce que tey nit dina nangu ni xale nekk ci sa réew nga am ay jafe-jafe am li nga xamante ni mooy jafe-jafe ci sa wàll dund jafe-jafe ci sa wàll xëy jafe-jafe ci sa wàll jàng jafe-jafe ci sa bépp fànn de boo natt rek xale yi am nañ ci jafe-jafe parce que jeunesse Mauritanie duñ leen defoon ci lu naan nekk ci ay foo bu leen occupé du problème boo xamante ni réew mi day dem ci kanam xam nga duñ ni jeunesse c'est l'avenir d'un pays mais ñun duñ ko bañ duñu ni la jeunesse est le présent d'un pays duñu bëgg war a bokk ci présent pays bi waruñu xaar ba ëllëg ñu ni duñuy boole ndaw ñi ci wàll réew mi nu muy doxee tey ji jot na comme nuñ koy wax transition am xale yi ñu tàggat leen préparer leen parce que ci Mauritanie rek ngay gis nit nekk ci bërëb am fa 70 ans de service. mais d'accord mais est-ce que yow d'accord nga tey jii ñoom amuñu autorisation kenn joxu leen que ñu jël lépp basé wu ko ci benn article ñu dañ koy. non ñoom defuñu loolu. parce que boo bindee lettre. même su nekkul boo bindee lettre yaakaar naa ne boo ko déposé ci préfecture boo ko déposé la meilleure façon de le faire tey jii bu préfet bindoon ni on fait un refus catégorique ci wàllu wi nga xamante ni moo di marche bi su boobaa ñoom bu nu wàccee ñoom du ñu tooñ. c'est-à-dire que soo bindee. waaw ñu toog dire tontuwul la. tontuwul la sax ils ont accepté loolu lu ñuy wax tey jii boo déposé association nga toog ab dire tontuwul la nee nañu mun nga def say activité mais est-ce que xeexu jeunesse bi tey jii mooy su fekkee ni tey jii da ngeen def benn affaire wala ngeen bind benn affaire am beneen parti bu ci d'accord tey jii c'est tey jii logique. que ñu gis ni xeexante bi ci ay maanaam di def ay maanaam xeex ci wàllu réseaux sociaux yi di bind lu ñaaw di wax lu ñaaw est-ce que loolu tamit que une jeunesse vraiment correcte responsable war na taxawee noonu. waaw Babacar est-ce que xam nga nit ki mënoo am ñëpp nit d'accord ci li ngay def. foo dem am na ñuy xar parce qu'il faut aussi respecter le choix des autres. oui c'est ça loolu lu ñu naan démocratie c'est le fait de respecter le choix des autres. mais loolu du ku nekk lu ñu koy may am na ñoo xamante ni ils attaquent personnellement la personne. man neexoo ma rek même boo defee lu baax neexoo ma loolu kenn mënu ci dara. mais loolu boo ko defee man quand je fais une chose wax naa ko lu may def man def lu ma ko ngir sama bopp dam koy defal ngir askan wi léegi nag libre. si société bi ñu accepté wala ñu ñàkk accepté mais man ci sama xel def naa li nga xamante ni moo ma war parce que tey jii jeunesse Mauritanie war nañu taxaw ci booy dem di mesurer ce sacrifice defagoo dara. waaw mais président. waaw président fekku la fi. fekkuma ñëpp neen su la fi fekkoon dañ lay arrêté. waaw lu tax tempérament boobu fu ñu waxee rek ni su fi fekkoon dañ koy jàpp. dégg naa bi ñu leen di jénnee keroog xaw nga toj foofu. mais président nga nag. xoolal accoutrement bi. est-ce que xam nga am na benn affaire moo di ni kii des fois du ñuy classé ñu ni ñun ci opposition wala majorité. ñun man mii di waxatee wax na ma ba tey. waaw dëgg bi lu ñu àndal. xam nga processus. moo di ni kii muy ku ñuul muy ku weex. képp ki nga xamante ni da ngay def dëgg moom lu ñu àndal.
ak foo mun ci àndul leen ak kenn. waaw ànduñu ak kenn. il faut que ça soit clair. c'est ànduñu ak kenn képp koo xamante ni daal Mauritanie moo la tax a jóg. muy xale muy jigéen muy ndaw yow lu ñu àndal. mais xeex boobu tey jii ndaw ñu doon xeex tey jii lan la woon. waaw xeex bi lu ñu doon xeex ndaw ñi neen tey bokkuñu ci prise de décision kenn boolewu leen ci processus boo xamante ni day yóbbu nit ñi ci kanam ci mbiru xëy amuñu xëy. tey jii da ngay gis ay ndaw yoo xamante ni duñu jàngi biti réew ñëwaat nekk ay chômeur tey jii ci wàllu mbind mi am na ñoo bëri ñoo xamante ni seen diplôme Sénégal lu ñu ko defee seen diplôme yooyu mënuñu leen defaat yeneen diplôme pour ñu liggéey fii ci Mauritanie ñu ni tamit ñoom tey du ñu xoolee nii ñoom mun na am naa facilité am liggéey mais kii amu ko ñu ko amul ñi nag ñoom lu ñuy taxawal xam nga am na benn boroom xam-xam nee na dam ko woo mu ni ma soo bëggee suba ma wala defal la ay say papier ma ni ko du man su doon man la amul problème parce que lu tax nga ma koy defal am na loo xamante ni séq nañ ko am na loo xamante ni facilité leen naa ko mais ki nga xamante ni dafa toog ci quartier Tarhir xamul subaam dina ndekki wala du ndekki kooku lu ñu war sóoraale dama ni boo jiitoo c'est-à-dire que dafa am ñu betti. dafa am ñu nu beddi totalement aussi kooku lool leer na mais dama ni boo jiitoo xam nga lu tax ñun bu ñu dem leadership lu ñu amul xam nga leadership mooy boo jiitoo lu gën a métti yow yaa ko war dékku soo dékkoo lu métti li bu demee boo njëriñ am nga séddoo ko ak nit ñi ñun leadership boobu lu ñu bëgg incarner des jeunes qui sont là pour dire que le développement de la Mauritanie doit passer par gaa ci songee lu tax ñu daw bi leen gaa ci songee te ñu toogoon noonu defuñu dara non est-ce xam nga am na foo xamante ni boo fa néew doole boo fa taxawee da nga xaru parce que man je ne peux pas imaginer ñu lay sànni ay gaz lacrymogène des gens ñu la koy sànni ay nit lañu yow nit nga mais duñu ni jàmbaar dawul dafa wuti doole tey ji am na ñu nu jàpp ils sont plus efficaces boobu ñu leen bàyyee parce que tey am na ñu bëri ñu ni ku nu xas ba téye moom yóbbu la kaso waaw defe naa ni moom déjà lépp leer na léena ma dugg ci benn point mooy ci wàllu marche boobu dama si sa ay jigéen sa ay moroomu jigéen yoo xam ni dañ leen même arrêté téye nañ leen yóbbu leen pendant des jours et des jours alors ñooñu tey jii yow ban en tant que jigéen lan nga leen di ban message ngay wax ci loolu. Babacar xanaa respecter seen choix lay def. xëy mën naa jàpp ne tey jii ñoo ma gën a nekk jàmbaar ndax man tey jii bu fekkee ni injustice bi ñuy dund ñun ñoo ngi dund injustice bu fekkee ñun ñoo ñu gën a jàmbaare ba wàcc sur le terrain ne tey ñu jàmmaarloo ak injustice boobu dama leen ca waroon a fekki. ëllëg suñ ko doon defaat ëllëg suñ ko doon defaat Babacar li ma daloon télévision barki démb yëg nga ko kii yëg na ko keneen yëg na ko te du man rek xëy na kay jooy chômage am na lu muy jooy ci chômage mais ñun ñu nekk ci service yi ñun ñu nekk ci liggéey bi ñun la ñu gën a bundu xataal dëgg la Babacar ñun jeunesse bi tey jii amuñu fu ñuy jooyee fan la bët di wëree bu fekkee ni ki nga xamante ni moo la war a taxaw mooy njëkk ci yow di la sànni ay lacrymogène ñun jeunesse bi bu ñu toogee ñun yaakaar naa ne demuñu woon palais demuñu woon ci président ne tey ñu toj kër gi mbedd yàlla la ñu toog def seen ay loxo nii ne tey ji dañuy jooy nañ ñu toog dégluñu ñun man sama message mooy autorités yi ñi nga xamante ni ministre de la jeunesse ñi nga xamante ni ñoom ñoo féete ci ndombal tànk yi nga xamante ni ñoo war a taxaw ndaw yi tey jii dañu war wàcc ci ndaw yi man li ma jàpp ci réew mi mooy ne ndaw lu nekk ci opposition bi kenn considéré la ngay doomu réew mi te pourtant dañ leen war a déglu xool seen métit fan la nekk ñu fajal leen mais président dama dégg ñu ni bon xaw ma c'est des rumeurs wala c'est confirmé que même le ministre de la jeunesse ñoom bëggoon na jàkkaarloo ak ñoom waxtaan ak ñoom mais ñoom duñu bañ non yooyu yëpp xam nga boo demee ba mbir jàppandal xam nga am na information yu leerul mais ñoom position bu ñu adopté moo di ni kii duñu jël position boo xamante ni gisee en interne maanaam saa su ne rek gis nga marche bu fi amoon mooy marche mooy les déportés bu ñu defee marche après mbiri politique moo ci dugg mais ñoom loolu lu ñu éviter c'est-à-dire booy revendiquer waaw ñu récupérer ko parce que politiciens yu bëri loolu lu ñu bëgg même buñ leen woowul du ñuy ñëw wane seen bopp xam nga teeg nag ñi ñoo war am conscience te Mauritanie xam nga rumeur moo gën a gaaw tey jii du ñuy dégg leen rek tàqal ak leen a wax nag les gens qui sont ñu nekk ñi ci presse publique si biir yu nuy si biir ñun duñ ko nangu
duñ ko nangu parce que am na loo xamante ni yow xam nga ci dara keneen xam na ci dara am na loo xamante ni lu naan ñun duñuy foog ni ñoo ngi ci donkaasi gi fekk chaque jour si métti nga nekk chaque jour yaa ngi si métti parce que dund bu métti la bu métti journalisme moom bu métti risque la alors pour revenir un tout petit peu maintenant ci parce que émission bi mi ngi jëm ci jeex alors Léna ban message boo xam ni moom ngay lancé tey jii au peuple mauritanien ci li nga xam ni moom ngeen jëm muy le club maanaam club des jeunes journalistes di organiser mooy le prix de feu Cheikh Omar Ndiaye alors pas seulement que ñëpp mën leen invité loolu c'est clair mais ñi toog seen kër tey jii ban message nga leen lancé pour que ñu bàyyi fàttaliku jëmm jooju nga xam ni dafa xeex ak réewam di def lu bari ci réewam ba yàlla jël ko ci anam ñu ko jëlee. message bi may jukk lancé mooy képp ku nga xamante ni yaa ngi fàttaliku Cheikh Omar rek nga ñaanal ko yàlla atte ko ci yërmandeem di ñaan tamit ñi nga xamante ni ñoo ñu féete kaw ak ñi nga xamante ni ñoo bokk liggéey bi di ñi nekk ci nguur gi ak ki nga xamante ni sax liggéeyu tamit ñuy ñaanal club des jeunes journalistes comme ni ko Wolof Njaay di waxee rek nee na Wolof nee na doomu ñey kenn du ko ñaanal mu yokku nañ ko ñaanal gudd fan rek buñ ko ñaanal bu amee gudd fan rek dina yokku mooy ñun club des jeunes journalistes yaakaar naa bu ñu fi yàlla bàyyee ak suñu président ak ku mel ne moom ak keneen lépp lu ñuy wut ci presse ci biir réew mi dinañ ko am ndax am nañu lépp nag am nañu arabisant bi am nañu francisant bi am nañu langue nationale am nañu kuy làkk anglais am nañu lépp lu ñuy wut ci réew mi ku ñëw ci biir CGJ di nga ko am nañu ñaanal rek. alors président je dis que ni fan ngeen tollu tey jii est-ce que comme ni ko Léna waxoon tey jii da nga koy dëggal confirmer que lépp maanaam lépp yem alhamdulilah mën nañu wax 50% am nañ ko ndaxte fi nga xamante ni mooy bërëb bi ñoo xamante ni ñoo koy accompagner yooyu yëpp am nañ ko mais am na loo xamante ni manqué na mais du ñuy lancer après képp ki nga xamante ni daal mun nga si jàpp si ndaxte defaloo ko ngir ñun Mauritanie nga ko defal Léna wax na ko man dama ni jiit bi du moom lu ñuy wutal mooy li nga xamante ni mooy sax luy des li ñun c'est notre mission tey jii dem ba club de jeunes journalistes ñu am seen siège comme ñeneen ñun ko amee xam nga organisme yu bëri ñoo ngi fi nekk mais kan moo leen di crédibiliser journalistes yi mais journalistes lan lañu ciy am ay miettes te nga signé boo xamante ni duñ lay arrêté ñun la léegi par exemple pour une communication ils vont faire 1 million toi le journaliste il vient on te donne 10 000 ou guya da nga koy jël parce que xam nga lu tax parce que état bi moo waroon def li nga xamante ni flexibilité dimbali journalistes yi ñu nekk am ay salaire man du ma joxoñ journaliste boo xamante ni day dem def comme lu ñu ko naan le système de peshmerga pour dundal njabootam loolu mais tey jii lu tax yooyu yëpp duñ ko war dindi ci Mauritanie duñu war boole nit ñi dimbale leen lu naan indépendance financière parce que un journaliste quand tu es indépendant foofu ngay mën a def sa liggéey def sa kéem kattan ba sa réew jëm ci kanam te loolu amaguñ ko. amaguleen ko mais président man dafa am benn question bu doy waar bu ma la bëgg a poser. waaw dama gis ni accoutrement bi da nga ko changé. waaw mbaxane bi lan la. waaw ñu bëri nag ñoo koy wax mais 2017 moom dafa am benn gis-gis ju bees ñu bëri mun na am den wax ni mais du dara c'est-à-dire que booy dem ci mbir dafa am loo xamante ni yàlla daf la koy jox wala nga nekk fi nga xamante ni mooy xam nga télévision yow xam nga que tey ji yow sa costume yi ngay dóor wala cravate yi Léna lu muy dóor wala sooyaa keneen xam nga du salaire u télé loolu xam nan que mais li nga bëgg li ngay def ak li ngay incarner lu naan il faut que nit ñi innover créer gis nañ que ñu am nañu ay talent ragluñu kenn mais lu tax mooy yi nga xamante ni war nañ ko defuñu ko mais ñun nag du ñu nangu kenn yàqal ñu ci lu ñuy def du ñu nangu kenn xaar ci kenn parce que costume yi ñuy jënd xaalis bu ñu am lépp daañu def bu ñu toogee télé même bu ñu amul salaire ku ñu gis daañu ñee ñun ñëpp xam nañu tey journaliste boo gisee da ngay tegoon mu ngi am loolu mais c'est une personne boo xamante ni yàlla mooy def ci moom sutura il servit on servit mais lu ci mënti am rek mooy sens de la responsabilité tey yow boo ñëwul ñu bëri du ñuy xaarandi xamuñu lu tax ñu woo mais du ñuy wax force da nga war a ñëw xamuñu bi ngay ñëw am nga salaire am nga oto am nga dara man j'ai invité une personne boo xamante ni si notariat international bu ma génnee di doxee tànk mu ni ma dafa tegoon ni am naa oto. tout à fait mu ni ma lu tax amoo oto ma ni que peut-être ni nga gisee gis-gis bi ci wàllu accoutrement bi xam nga du ni solo day nax sa noon loolu rek lu ñu moo tax ñuy solo. voilà alors tey jii maanaam
lépp yomb na yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm. amiin mu jaar foo xam ni tamit que foofu la ko ñëpp bëggee. ndaxte lii dama koy encourager di ko féliciter di ko rafetlu parce que liggéey bu am solo moom ngeen di def nii fu mu toll fi nii et pour que li nga xam ne mooy journalisme jëm ci kanam waaye honneur réewu Mauritanie mën a dem ci kanam. alors émission bi jeex na tàkk ban message ngeen di lancer tey jii seen famille yi mbokk yi ban message ngeen di lancer à la jeunesse mauritanienne. pour que ñu mën a xam ni comme ni que le président waxee sànq réewu Mauritanie mënul dem tant que jeunesse bi jël nu maanaam le destin en main taxaw gëm ni réew mi ñoo ko moom réew mi ñun ñoo ko war a mën defar ban message ngeen di lancer ci 30 secondes kenn ku si nekk pour ñu tàggoo ngeen tàgguwaale aussi tamit que mbokku téléspectateurs yi ñu joxe waat daje beneen yoon. message bi may njëkk lancé mooy jeunesse mauritanienne bi laa koy njëkk lancé ku nekk xam sa devoir mën a wut sa droit ndax boo xasee ba xam sa devoir yow di nga xam fooy teg sa tànk pour man du ma tooñ kenn mais lépp lu may xeex man dinaa xam na fan laay jaar ba xeex ko ndax tey jii dafa jot nag ci jeunesse bi jóg ku nekk mën a xam fooy teg sa tànk mu fay jaar nag di tàggu mbokku téléspectateur bi toogoon di ma seetaan di nuyu sama famille yépp ak samay téléspectateurs yi pour ma leen di nuyu à travers émission xeltu di la jaajëfal Babacar Naam di la wax ne am naa mbégte lool ak kontaante bokk ak yow plateau bi wala nga dalal ma ci plateau bi ma bokk ko ak ki nga xamante ne mooy président Mamadou Baydi Gueye jërë nga jëf. voilà merci beaucoup. Babacar duñ lay santaat ndaxte ñu bëri bëgg nañ fi jaar tamit boo nekkee ci émission boo xamante ni ku nekk bëgg na ci gis boppam. yaay gën a góorgóorlu ndaxte da nga góorgóorlu woon démb tey soogu ñëw tamit boo nekkoon koo xamante ni daf doon tàllal loxoom waxuma la 504 yaa ngi dawal V8 mais day metti waaye yàlla kenn du ko amee ci li nga xamante ni moo di nelaw wala yandoor lu ci mënta am rek mooy ñuy woo nit ñi di wax Mauritanie nanu jël luy positif nanu def mu baax bul gis nit ki def rek nga ni que non kii même buñ ko defee du dem mais yàlla sax daf ñu dimbale naan yonent bi lu mu ñu jàngal moo di ni ki fokk ngeen ratax ubbeeku xam nga man tey am na yu bëri mënuma ko def ndaxte maay présidence yu juge am na yu bëri yoo xamante ni sama étiquette gu journaliste rek waaw étiquette journaliste empêché la nga def lu bëri waaw asuma nga nekk njiit mais lu ñuy wax rek di wax nit ñi rek le 3 mai on se donne rendez-vous fële fi nga xamante ni moo di fourchette d'or mooy la case waaw la case tamit comme lu mu ko waxee ci carte invitation la di wax nit ñi ba léegi ñi nga xamante ni daal bëgg nañu jàppale si juge yi parce que yemuñu rek ci 3 mai parce que on veut quand même tey formation yi commencer si ñun commencer doyen yi par exemple yow ci wàllu langue nationale am na tey yoo xamante ni da nga leen war former loolu nag yooyu yëpp dafa nekk suñu plan d'action boo xamante ni lu ñu xam li nañ ko jox ñeneen ñi waaw loolu nag moo ci gën a fës ñu lay remercier nag bu baax a baax remercier club bi yëpp voilà man maa leen di remercier di gërëm di sant bu baaxati encore sama natango yi nga xam ni ñoom laa dalal tey ji ci plateau bi président Mamadou Baydi Gueye ñëpp xam ko ci engagement am ci détermination am ci li nga xam ni moom lay yëngatu ci réew Mauritanie ñu koy gërëm di ko sant di ko ñaanal tamit que yàlla may ko taxawaay bu dëgër ba nga xam ni fi mu bëgg yóbbu mission bi nga xam ni def nañ ko wala jox nañ ko mu mën ko fa eggale di gërëm di sant bu baax a baax mon ami comme ni ñu koy waxante man ak yow Léna Dieye ci taxawaayam tamit ci liggéey bi nga xam ni ñu koy def te sacrifice kese la ñu koy gërëm rek di ko sant di ko wax rek ni ko jàppal foofu la di gërëm également la régie le berger comme j'ai l'habitude de le dire Mouhaj Diallo di gërëm Baye Ndiaga Mokhtar Fall nga xam ni mooy magum kër waaye également ki nga xam ni tamit que mooy Mohamed Issa moom nga xam ni moom tamit bokk na ci équipe bu watan maanaam xeltu ensuite di gërëm ki nga xam ni moom mooy Oumar Diop waaye également di gërëm tamit que képp koo xam ni ngi jàpp loxoom ci biir émission xeltu bu mu egsi fii la semaine prochaine ci beneen numéro 136e numéro yeneen kàngam wala beneen kàngam la ñuy invité ci plateau bi den wax yi mbokk yi jàppale leen club des jeunes journalistes rawatina cadre yi nga xam ne ñoo fi nekk nit ki loo gis ay ndaw di ko def ay xale di ko def ay jàmbaar di ko def da nga leen war a fekk si waru leen xaar toog seen biir salon parce que su ngeen dee yaakaar ñu tàll leen loxo wala ñëw di jël pot di leen yalwaan da ngeen di nax seen bopp doon nag jàppale leen kon nag jàppale leen xale yi ngeen dem fekk leen jël li ngeen am jox leen ko parce que lu ñuy def li c'est pour l'honneur de ce pays la Mauritanie comme j'ai l'habitude de dire le pays qui nous est cher la semaine prochaine inchallah dans un autre numéro xeltu bonsoir. Merci.